jërë ngeen jëf suñu mbokku téléspectateurs yu Khass TV ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal saa su nekk tey ñu del siwaat ci seen jataay ñuy jël si ay témoignages ci ki nga xam ne si mooy Seyda Mariama Niass nekkoon borom xam-xam nekkoon jàngalekat nekkoon nituk daaraat nekkoon nituk alxuraan nekk ki nga xam ne si mooy doom ci Mawlana Cheikh Ibrahima Niass tey ñu seet si kenn koo xam ne si ñëpp xam nañ ko ci kër gi xam nañ ko ci pays bi mooy Serigne Moustapha Badiane ñu ngi koy sant di ko gërëm ci lim ñu accordeel jataay bi Serigne Moustapha ñu ngi lay nuyu ñu bàyyi la nga nuyu ak suñu mbokku internet yi di doog a dugg ci waxtaan bi. aouzu billahi min ashaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam yaa himata cheikhi uhduri lana fi hadha al mahdari wal taatufi bi nazratin taati lana bi zafar. ñu ngi sant yàlla bu baax di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di la nuyu Cheikh di nuyu waa Khass TV yëpp di nuyu adduna bi ñuy seetaan yëpp di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun di ñaan yàlla na yàlla yërmande ci suñu sëriñ boobu di Seyda Mariam bintu Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu yàlla taas ñu si barkeem. tey pour Sénégal ñu xam ko ndax xam nañ ni moom jàngalekat la woon xam nañ ni nituk alxuraan la woon waaye nit ki bu dëddoo ci lañuy yu bare bari di doo ko feeñ ci moom tey nit ñi pour loo leen mën a tënkal rek ci soxna su sell soosu kan moo nekkoon moom. waaw dañuy wax ne rek déglu neen suñu benn sëriñ bu ñuy wax Muna di doomi Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu bi mbir mi amee dafa ne yàlla lépp lum la may rek loolu la lay xeeñ ndaxte lum la may nu mu toll lu mu rëy rek jàppal ne bis dana ñëw mu xeeñ la loolu mu mayoon la waaye na ñëpp xam ne itam kenn bu rëy damm na ci ñun mooy ponk bu rëy boo xamante ni ñàkk neen ko waaye nag ñi ngi ñaan yàlla mu wutalal ñu ko parce que yàlla lépp lu mu def rek loolu moo gën Seyda bëggoon neen mu nekk fi ndax njëriñu àdduna bi la njëriñu Afrique la waaye njëriñu Sénégal la waaye njëriñu Dakar gii nga xam ne moom bi mu demee bay tànn pour samp alquran lim tàmm mooy dugal ko fii ci Ndakaaru ndax loolu la sampoon alquran nag moom la nàmp Wolof dafay wax ne nit bu nekk la nga nàmp loolu ngay gàll Seyda mënuloon def leneen lu mooy alquran kanaa kay yàlla daf ko ci xaas boo xam ne bëriwut kum may lool ci alquran ci soxna su mel noonu histoire nag day répété wu saa su ne ndax seen maam Alaaji Abdoulaye Niass radiyallahu anhu moom bëggoon alquran ak bëggoon diine ak bëggoon islam loolu lii rek moo ko jotale woon ak tubaab yi parce que dafa ne woon moom doomam yi bañut français bañut benn njàng waaye ay doomam daal lim tàmm mooy jàngal leen alquran tubaab yi jël loolu diaboliser affaire bi wala nit ñi diaboliser ko ba nga xam ne foog ne ne Alaaji Abdoulaye dafa am lu mu jàppal tubaab yi wala dafay xeex ak ñoom wala nangam ba tax tubaab yi ñoom tam jàppal ko loolu moo waral gàddaayam mu jugee fi dem Gambie pour lan pour bëgg a def ci ay doomam ak i njabootam alquran protéger njabootam ak protéger ñooñam ak protéger taalibeem ak bañ tubaab bi yàqal ko moo taxoon mu gàddaay dugg Gambie pour rëccal diinaam li mu bëgg ci alquran mu def ko ci ay doomam ci la jugee dem histoire la bu dem Gambie jugee fa yàlla dogal mu ñibbisiwaat Sénégal ñibbi ci Sénégal jur ku mel ni Cheikh Ibrahim wàllu yëpp kenn ku nekk di ñaan sa karaama mu ne yàlla fal tajalan xifza kitaabikal karimi karaamati ila liqaikal azim yàlla nga def dégg nga wëttu alquran mu nekk sama karaama dégg nga ba loolu nga def ko nag ba kerek ñuy dajeeg yàlla te mooy yowmal xiyaam loolu moo tax wëttu alquran ak mokkal alquran ak dégg alquran ak xam alquran di karaama ci njabootu Maulana Cheikh Ibrahim ba boo demee tey Medina Baye boo demee tey fu mel ni daaraay Seyda Mariam da ngay gis xale boo xam ne juróomi at wala juróom-ñaari at fuy xale di dal taxaw di dal jàng xale toll na fa mokkal alquran loolu karaama boobu la ko yàlla defaloon soxna si yàlla boole ko ci nag mu roy baayam namp baayam ci bëgg alquran loolu bi mu nekkee xale la màggaaleeg moom yàlla def ko muy soxna di jigéen waaye yàlla def ko ci mu yor melaw góor ndax Mariam bi nga xam ne mooy yaay Insa ci alquran fu koy yàlla di tuddee daf koy boole ci góor ñi waaye Mariam bii de bu ko doon alquran di tudd ci góor ñi la koy boole ndax lan melokaanu góor la yor loolu nag Cheikh Ibrahim moo ko waxoon doomam yi jigéen yi moo leen dajale ñoom ñëpp ne la yaa ayyatuhal banaat zaahim na ila naylul ola wa amma bil abdaani fala sama doom ñi jigéen ñi yéen sama doom yi jigéen ñi yooyu nag doomam yim jur ci deret
ci leen bokk waaye doomam yi nga xam ne jur daf leen jur ci ruux it ci leen bokk mooy taalibe mi maa ngi la ñuy wax ne na ngeen raj-rajlu yaa ayatul banaat zahim na ilaa nay loola na ngeen raj-rajlu jëm ci kawe comme fuy góor di yegg lépp maqaama wala bépp wilaaya wala bépp foo xam ne góor dana fa yegg ci melokaanu diine ci melokaanu wilaaya na ngeen raj-rajloo góor ñi ba yegg foofu waaye nag mi ne waxuma raj-rajloo àdduna ut ay or ak ut ay jotaay ak ut ay nangam ak damay wax ne ku mel ni Zeyda Mariam suñ ci amoon rek lu mat téeméer wala ñu am ci juróom fukk konoon Sénégal yëpp day baax ndax lan bokkul ak femmes yi nga xam ne dañ fi nekk tey toujours nga dégg femmes yaa ngi xeex biir assemblée ñu ngay xeex biir palais ñu ngay xeex biir nangam ñu ngay xeex ci marché ngir alalu àdduna rek ñooñu fàtte neen leen te dañ la ñuy fàtte parce que benn temps la rek boo xamante ni dañuy am waaye Zeyda Mariam mooy ki nga xam ne doomi Cheikh Ibrahima la su ko neexoon mu utiliser man doomi Cheikh Ibrahima la di wër ci àdduna bi di laaj addiya ñu di ko jox alal deful loolu dafa jaay jureel gi di liggéeyal alquran nekk xaadimu alquran di ko liggéeyal kanaan nit ñi di wax ne doomi Cheikh Ibrahima waaye moom musul wane ne man doomi Cheikh Ibrahima la. mission daal moo nekkoon jàngale. mooy bu ñuy wane ne daal doomi Cheikh Ibrahima la mooy doomi Cheikh Ibrahima la parce que sama baay dafa bëggoon alquran loolu moom boo ko ci xoolee di nga ko gis waaye doomi Cheikh Ibrahima la parce que da ngeen maa war a defal nangam parce que nii laa war a mel parce que oto sàngam laa war a dawal parce que kër sàngam laa war a dawal soo demee ca daara kër gëm dëkk ak daara jam yor mais wane ne ne moom alquran rek la bëgg parce que daaraam jaa ëpp këram gi foofu dégg nga lim njëkk a am ci espace daf ko utiliser ci daara ci alquran jox ko alquran jébbal ko alquran nit ñi di ñëw di dugal seen doom yi américains yi Afrique Europe ñëpp di indi seen doom yi mu la ñu mokkale alquran mën naa la wax daaraam ji fii ci Dakar wala ci Sénégal mooy daara ji nga xam ne mooy daara international nekkoon jigéen boo xam ne déglu naa suñ sëriñ baaba nee na am na fu mu mas a dem al azhar la xooma di bëgg a dugg ci école bi ñu ne ko fii jigéen du fi dugg mu ne yéen lu nga ñuy wax ni parce que yéen buur bi mu ngi nuyuwanteeg jigéen dégg nga te nuyuwanteeg jigéen dafa xaraam ngeen ne fii jigéen du fi dugg mu ne bi mu waxee loolu rek gardien bi ubbil ko bunt bi ne ko duggal fu la neex dégg nga duggal fu la neex parce que melaw góor la yor loolu mooy li nga xam ne mooy liggéeyu Zeyda Mariam bintu Cheikh Ibrahim loolu nag doom bu nekk way juróom dafa war a tiitaroo doom bi waaye doom bi warata tiitaroo way juróom moom baay bu doon dund daf koy tiitaroo parce que baay dégg naa daf ko doon tiitaroo ba di ko jox ay cadeau yu bari ngir alquran da ko doon jox cadeau yu bari ngir alquran da daan ànd ak moom itam di tukki ngir bëgg gim bëgg alquran ngir itte gim te parce que lim réagir ci Sénégal góor bari na góor goo xam ne mu ngi dund te réagir te utiliser wut man baay mooy sama baay dafa bi muy ñëw Ndakaaru fi amu fi dara di góorgóorlu ba yàlla tey boo ko xoolee kanamam rek kanamam gi day tàkk ngir alquran day leer naññi ngir bëgg gim bëgg alquran yal nañu yàlla taas ci barkeem yal nañu yàlla yal na fa fekk baayam Mawlana Cheikh Ibrahim te fa la koy fekk incha allahu taala bokk na ci rek démb xalifa bi bi mu koy tàgge sax dafa xaw a jooy ngir lan manqué gim ñu manqué jooyul pour dara waaye dafa jooy pour xam soxna si mooy kan ak taxawaayam mooy kan parce que fi mu toll nii daanaka leer yi diine yi mu ngi wàññeeku ndànk-ndànk di dem loolu war na tiital ku nekk waaw war na tiital ku nekk ci àdduna parce que ñooñu ñoon mi buñ xoolee kilifa yu bëree bëri kilifa jóge nañ fi ba ci kër gi nga xam ne si ci ngeen bokk waaw kër gi macha allah loolu la yàlla wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ñun ci yàlla leen jóge te si la ñuy dellu ñoom dellu bi ñu dellu ci yàlla du wàññeeku ci ñoom yokkute la ci ñoom mais wàññeeku la ci ñun ñi nga xamante ni amuñ mag wala mag ñi nga xam ne ñoo nekkoon téye alquran yi yaral ñu ñooñu ba ñooñu di ñu teete ñooñu commencé di wàññeeku wax dëgg yàlla daneen am ak tiitaange daneen am ak jaaxle waaye nag wax dëgg yàlla produire na loo xam ne liggéey na loo xam ne yal na ci yàlla teg barke yal na ci yàlla wis barke ba nga xam ne yàlla dana defar ay Zeyda Mariam yu bëree yoo xamante ni dégg nga daneen mën a taxawaay boo xam ne dana ëpp taxawaay ba mu taxawoon yàlla mën na lool yal nañu ko yàlla defal. nga tàggoo rek ñu yëkkati. ñi ngi ñaanal ñëpp di ñaanal Khass TV yàlla yëkkati ko ci kaw waaye itam di ñaan soxna si yàlla yeesal yërmaaneem ci kawam di ñaan doomi Cheikh Ibrahima ak doomi soxna yi ak kilifa yi fi nekk di jiite diine ji yal na yàlla fudd seen fan mu gën a gudd mu gën fi yàgg ndax ñu gën ñi mën a teete ndax adduna bi jaxasoo na réew mi jaxasoo na waaye yal nañu yàlla may ay Zeyda Mariam yoo xam ne yu bëree bëri ci daaraam ji ak ci yeneen i daara ba nga xamante ni
liñ bëgg ci alquran liñ bëgg ci diine ak liñ bëgg ci réew mi ci naataange ci diine lépp yal nañu ko yàlla defal bi jaay rasulullah sallallahu alayhi wa sallam wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. jërëjëf.